muy sëñ Daaru Asan Njaay bi nga xam ne mooy juróom-benneel bi taalibu Cheikhul Khadim ci yoonu murid jaayante woon mës la dellu ginnaaw li ciy firndeel mooy yàlla da koo tànnal lépp moom sëñ Daaru Asan askan wu rafet yàgg nañ koo fekk ci islam bu nu delloo ci alquran wa atat bihi qawmaha tahmiluhu qaalu ya Maryam laqad ji'ti shay'an fariya يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد lu yàlla namu nga gis kanam ga feeñ jaati mam sawna min kan mooy ismu dëggalal ji ndey ju mat ndey la tëb sangam gërëm kooti daa farlu woon ca këram def itte sàkku ngërëm ba am ko buur yàlla jël sëñ Daaru jox kooti buur yàlla sàkk na jaam yooyu seeni ndey wéyeku ngir ñoom dañuy tànn seen waajur ya déngaati ngir ngay jubam juy xuloo kay toog di xas sëriñam di wàññi dépasse du koy jur doom bi yéemaate bu baax te sell di sonnal yàlla ak sëriñam te sàmm mooy jur ku ñuy raamal di ñaan loote lii tax nga am doom bi ñuy raamal nda yaa ko liggéey lu baax nga tex bay ko moo tax góob nga yiwwaate sa doom jëmbër la di kuñ xam ci jub ak rafetal di seex bu seey ci sëriñ Tuubaa sa ngambaati sëriñ bi jox na ko yëf yooyu ak yafus du ko yor ci mbóot yu biir tere yéem naa ko man miiti